سيدنا محمد الأمين وعلى آله وذهابته غر الميامين ومن صار إلى نهجه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi nu sant yàlla subhanahu wa taala di julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ñaanal xalifatul am li taifatil muridiya al cheikh Muntaxa Basir subhanahu wa taala yàggal ko fi te wéral ko ba nimul naa la liggéeyal maam Cheikh Ahmadou Bamba suñ borom may ko kattan gi ak wér gi noonu lañ koy ñaanalee sunu sëriñ Cheikh Babacar Ndiaye ibnu Sëñ Abdou Mboussa yal na suñu borom yàggal ko fi yàggal taxawaay bi wéral ko di ko ziar bu baax di ko jox wàccuwaayam ci bés bi noonu la ñuy ziare waa dëkk bi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di leen ñaanal tawfiq ak taysir di sàkku ci ñëpp ñaan kazalika di sant bu baax a baax tamit ci waxtaan yu am solo yi nga xamante ne bi jaar na fi ca Xaadim Njaay doon ko jiite ak kàddu fi kilifa yi yëkkati yëpp macha allah rafet na am na solo yal na yàlla fay ñeen yiw di jégluwaat bu baax a baax comme ni ko Xaadim Njaay waxe ñun ñëpp ay ndaw lan buñ yëkkatee micro rek ci sunu ay kanami kilifa di wax day fekk loo xam ne lu ñu sas la waane dañ koy tuub di ko jéggalu xam ne du xam-xam bi moo fi nekk waan ñu ngi koy jégalu bu baax ca xam ne lu mënta ñàkk la ñu sant ñu ko ñu cay jëm suñ kant daay kattan di ñaan subhanahu wa taala defal ñu tawfeex lépp loo xam ne jub na ci li nga xam ne moom lañ fi bëgg a waxtaane yàlla na suñ borom defal ñu tawfeex ba lépp jaar ci yoon waane lu ci dëng tamit di ñaan suñ borom jégal ñu ko comme ni leen ko waxee woon rek bu ko defee dañuy continuer mbir mi Serigne Fallou Ndiaye moom Baye Malick mooy def waxtaan bi jëmele ko ci mawlidu nabi lan mooy gàmmu ak maanaam gàmmu ci boppam nan la ko borom xam-xam yi gisee ak nin ko war a dundale mooy mawlidu nabi ak araawu baad ulama fi ihyaiha ak lan inayatu cheikhul qadim radiallahu anhu fi mawlidu nabi mooy ak ci soññe gi nga xam ne ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba soññee na ko jëmele ko ci màggal guddeeg feeñu jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak lan ak soññee ak meññet yi ci am wala njariñ yi nga xamante ne bii moo am ci képp koo xam ne da ngaa màggal guddi gi sallallahu alayhi wa sallam mooy xadduhu ilayha wa zamaratu ihyaiha yooyu yëpp ñu tuddal leen ko incha allah Serigne Fallou ci la fas yéene ñëw benn par benn def ci ak yaatal bu baax ngir ñu gën cee mën a jariñu bu baax di ñaan tamit nit ñi ñëpp ànd ak teewlu rek ñu diglu ko bàyyi ko xel bu baax a baax kon bismillah Sëñ Fallu tafadal mashkuran bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala man tamassaka al anbiyaau wal awliyaau bi sayni sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa asxaabihi al xurri al mayamin wa man ixtafa bi asaarihim ila yawmi ddin mbokki julli yi fi teew mbokki taalibe yi ginnaaw ban sante yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñi ngi julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam di sant ak gërëm ak ñaanal Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ñi ngi nuyu waa dëkk bu baax a baax di jiital ci nuyoo boobu kilifa ak dëkk bi sëriñ Mambay Ndiaye ibnu Cheikh Abdou Mboussa Ndiaye di teg nuyoo boobu ci loxool mag ñi ñu jàllaleel ñu ko ci ndaw ñi ak jigéen ñi ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax di jéggalu ci kàddu yi ñi ngi ñaanal sun mbokki jullit ya nga xam ne jamono ji ci waxtu wi daanañ nekkandoog ñun fii
ci dogalu bi yàlla ak kàttanam ren ji mu fekk leen barsaq ñu ngi leen di ñaanal yërmande yàlla ak njégalam. ñi ngi ñaanal tamit sang bu baax bu tedd nitug yàlla ku mag a mag boroom xam-xam bu fees ndell te bàyyee ko fan yi ñu génn di sëriñ Abdourahman ibnu sëriñ Abdul Xudus yàlla na suñu borom dolli ko yërmande. kon xam naa ci ab tënk rek noonu ko Sëriñ Mass waxe noonu lañ fas yéenee tërale waxtaan wi insha allah. bi ci njëkk mooy xamle lan mooy gàmm. gàmmu buñ ko waxee mooy bis bi nga xam ne yónnente bi alayhi salaatu wassalaam ci la feeñoon jamono ca makkatal mukarrama doonoon fukki fan ak ñaar ci weeru gàmm tombeen ak guddeeg altine tombeek tam at mi ñuy dàkkantele amul fil muy atum ñayya mooy ba abrahata jëlee armem ba ak ñayam ya ne day mabbi kaabatul musarrafa te sun borom yebaloon picc yooyu yi muy junj ci suratul fiil ñu leen sànni ay xeer ba toroxal leen toroxal yu metti guddi googu yonente bi sallallahu alayhi wasallam feeñoon jamono bàyyeekoo ci ñaari waajur yu tedd ak ay maam yu tedd yoo xam ne ñoom ñëpp taarix saxal na ne ñu baax lan woon kenn mësulee na jàmbaaram ak tuuma ndax leeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam gi nekkoon ci ñoom ku gën a jege mu feeñ ci yow. loolu la Sëriñ Tuubaa noonu wax naan wahwal karimul lasi maa saala muntaxaban min saadatin maa saala muntaxaban min saadatin kullu fardin minhumun faxama ne ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam yow yaa ngi feeñe ci ay waajur ak ay maam yoo xam ne ñëpp a sell foofu la suñu borom tànne ñoo xam ne nii ñoom ñëpp a maase àndoon baax bu say riit junj ko ca way wane abaana mawliduhu an tiibi unsurihi yaa tiiba mubtada in min huwa muxtatami daan ne yow yonente bi alayhi salaam suñu borom mi ngi la jaarale ci ay waajur ak ay maam yoo xam ne ñëpp a maase sell daan ne ko yaa rafet ak njalbeen waaye yaa rafet ak mujj guddi guddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom la ni gàmmu moom la ni fas yéene waxtaan insha allahu taala. guddee gàmmu nag dundal ko boroom xam-xam yi wuute nan ci ñenn ñi dañoo wax ne gàmmu mi ngi tàmbali ba yonente bi alayhi salaam génne àdduna ba mu am 4 téeméeri at ñenn ñi daan ne déedéet waaye ba mu génne àdduna ba mu am 2 téeméeri at waaye lu mën a xew ci ginnaaw yonente bi la tàmbali te li tax ñu tàmbali ko it ay xaddis yu wér la yoo xam ne dañ koo nettali ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy wone ne màggal gàmmu lu yàlla la lu war la. bokk na ci masaahibul arbaa mooy 4 ngiri lislaam yi ñuy topp ñoom moom wax nañ ne maase nañ ne ñëpp d'accord nañ ci dundal guddeeg yonente bi. ulamaawul islaamiya yëpp tamit boroom xam-xam islaam yëpp maase nañ d'accord ne màggal guddeeg yonente bi yàlla na waaye sax dafa nekk luñ sopp kenn rek lañ ci wax ne moo ci xaw a am lu muy deng tuuti te moom sax weddiwu ko waaye dafa wax ne bu dee màggal yonente bi dong ak bëgg ko loolu bu fekkee ne loolu dong la man koo def te diñ ci am tiyaaba waaye yenn ti mbir yi rogalaat ci biir la ne dëppoot ak sunna mooy ibnu taymiya ibnul xaaj tamit boroom xam-xam la loolu la wax waaye li wér te leer mooy boroom xam-xam lislaam yëpp maase nañ saxal ko fin sukkandiku nag ba wax ko ne màggal guddeeg yonente bi yàlla na di ay xaddis yu wér a wér bokk na ci yonente bi alayhi salaam benn saxaab bu ne wax abul xataada da ko masoon a laaj ne ko yow yonente bi damaa gis bisub altine bu ne ma lay gis ngay woor loolu daal xawma du ko waral te bu ma sañaan xam ko mu ne ko fiihi wulittu wa fiihi unsila alayya ci laa feeñoon jamono te si la suñ borom njëkk a yebale jibrilu alayhi salaam mu andil ma li ma yàlla yónni
borom xam-xam yi ne dëgg nag kon dundal guddi yonente bi ci boppam moo ko njëkk a màggalal boppam. bokk na ci Jalaaluddin Suyuti borom xam-xam la bu mag ci ñëw ci ay xaddis yu wér yoo xam ne wax na ne yonente bi bi màggee ba suñu borom yónni ko ba lislaam tàmbali daa xëy bis daa di rayaatal boppam am xar mu mag di ngéntewaat boppam ci waxin boroom xam-xam yi ne kon mi ngi màggal bisu feeñum jamono googu di ay xadis yu wér a wér bi ci topp ci tegtal yi mooy Abu Lahab dafa amoon benn jaam boo xam ne mooy Suwayba du jaamu Abu Lahab la woon nga xam ne avant l'islam di ñëw ak noteel ak jaamuloo ni dafa amoon kii moom kii sangab kii jaamab kii Suwayba moom wax nañ ne ginnaaw Amina moo njëkk a nàmpalaat yonente bi sallallahu alayhi wasallam juróom benn weer la ko nàmpal moom nag feeñu jamono yonente bi da koo fekke woon wax nañ ne ba mu fa jógee daa dem ci jaamam bii daa dem sangam bii di Abu Lahab ne ko sa doomi mbokk ma Abdullah soxnaam sa am na doom ju góor léegi Abu Lahab daan ne ko yow moom xawma kan waaye bis ni tey moom nekkatub jaam goreel naa la ndax xibaar boobu mu ko andil ci feeñu jamono yonente bi te moom sax bi mu koy goreel xamutan ne kii mooy yonente bi waaye fierté gi mu amoon ci xibaar boobu tax na mu goreel ko wax nañ ne bi xaswatu badrin jàllee ba Abu Lahab génn àdduna Abbas ibnu Abdul Muttalib moo gént gis Abu Lahab moomu ci biir sawaram muy dund lu metti mu daal di ko laaj ne ko yaa Aba Lahab ndaka fii nag ci waxin mu ne ko gis nga de man de ba ma fi ñëwee ba suñ jonn laay tey ci mbugal mu metti mii ci laa nekk di doolee ko Abbas ne ko mu ne ko waaw te lii ay borom xam-xam nettaliwaat nan ko Abbas laaj ko mu ne ko waaw waaye nag am na benn bis boo xam ne saa bu dikkee moom maanaam bonus lay doon ci man dan may woyofal sama mbugal yenn borom xam-xam ne dañ koy defal ci baaraam bu ndaw bi ndox mu sedd mu muuju ko waaye lu mën a xew mooy ne dan may woyofal sama mbugal mooy bis ba nga xam ne moom la sama jaam ba Suwayba ñëwoon ne ma Aminatu am na doom ju góor kontaan nga ma kontaanoon ba goreel ko daal ci la ma sun borom def bisub altine bu nekk mu daal di may woyofalal sama mbugal fii ci sawara loolu la borom benn xam-xam tënk ci ñetti bayit nag Ibnu Nasir Dimas xëy ci téeram bu ne wax Mawridu